asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara di leen balwaq di leen balaq di ñaan yàlla boole nu jéggal di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke jëwriñu Xaadim Rasul sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér ba mbooleem naa la ak yéen yi ci liggéey am yëpp mu yàggale ko ak jàmm ànd ko mbooleem jullit ak taalibe yi. jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu ci seen réseau DTL Jant bi FM Ceeñaar FM ak Lergui FM waaye mbokk yi nga xam ne itam ñu ngi seetaan ci Jant bi TV tey di li nga xam ne moom moo di talaata yem ak juróomi fan ci weeru safar ñu ngi fii kon tey dellusiwaat ci Touba Ansatul Mahab Tindodi ci safar gi niñ ko baaxoo di ànd ak yéen bés bu ne di ko dundal fii ci penc mi ci warumu jumaa yi Tindodi di ko amal ci ndigalul Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Aliou Mbacke waaye ci taxawaayu waa Daara Xasida njiitul jëwriñ Serigne Moustapha Niang ak mboolem ñu mu àndal liggéey bi yëpp ba màggal gi wala ba weer wi teeroo ba léegi ñuy amal di safar yi ngir di ko gàttandoo li nga xam ni moom moo di màggal gi tey ji nag di juróomi fan teewaat nañ comme ni ngeen ko xamee rek fekkaat nañ fi mbooloo mu takk bàyyi ko ci ay gox yu fasantikoo ci Tindodi ak li ko wër ñëw teewe si li nga xam ne moom moo di yëf yi ñi ngi ci durus mi ñi ngi ci kurus gi ñi nga xam ne itam ñoom ñoo yore njàngum alxuraanul karim yi ñoom itam léegi la ñu tëj li nga xam ne moom moo di alxuraanul karim ji jamono ji tembe kon njàngum kuréel mi ci la ñu toll dégg ngeen kuréelkat yi noonu waaye kon ngir ñu tënk rek dañu daal di jox jëwriñ sëñ Moustapha Niang moom mi nga xam ne moom la ñu baaxoo di àndal liggéey bi saa su ne su ko defee incha allah mu ñëwaat ak ñun tey ci juróomi fan ci weeru safar lan mooy programme bi tey fii ci Ansatul Mahab Tindodi nan lañ ko dundale ba toll fii waaye niñ ko fas yéenee eggalee fàttali ñu itam programme bi nga xam moom la ñu dëkkmal suba muy juróom benn fan ci weeru safar moom itam niñ ko war a doxalee incha allah kon Cheikh Moustapha bisimilah. auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wa inni a'uuzu bika wa zurriyataha mina sheytaan rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. mbokk jullit di mbokk taalibe yi ñooy nuyu ñëpp di leen ziar di ñaanal Serigne Touba sëñ Muntaxa sunu borom gën ko fi yàgg lool mu ànd ak wér. di ko ñaanal Serigne Cheikh moom sëñ Aliou bu baax a baax a baax di sant sëñ Ablaye si taxawaay bi ak DTL ak Jant bi TV ñoom ñëpp ñoo leen sant baax a baax si taxawaay bi. gis nañ ba safar bi tàmbalee ba léegi bis bu nekk ngeen def seen yitte ñëw yaatal liggéey bi si ndigalu Serigne Cheikh mu sëñ Aliou wax dëgg yàlla di ko sant moom it baax a baax a baax a baax. sëñ Ablaye ni nga ko waxee tey kun mooy juróomi fan weeru safar. xam ngeen ne safar mooy sunu màggal ñun maanaam mooy sunu weer wax dëgg yàlla Tindodi fii mu Ansatul Mahab wax dëgg yàlla sant nañ ñëpp képp ku fi yeew rek ñoo leen sant baax ndax bis bu nekk nit ñi bàyyi seen yitte ñëw si jumaa ji maanaam ànd ak seen yéene seen pas-pas ngir jëfe ndigalu sëriñ bi. xam ngeen ne jëf am na solo waaye ndigal su tegoo si ndigal moom mooy gën a amati solo. moom la sëñ Tuubaa waxoon ne laa tafalu shay'in bi xayri izni fal izni sartun fi xabuli shay'in nee na jëf lu mu baax a baax su tegul si ndigal rek nee na du am njariñ ndokk bi ñu sunu borom dimbalee ba sëriñ Cheikh mu sëñ Aliou di sëtu sëñ Tuubaa jox ñu ndigal ñu ànd koog daayira yëpp ànd koog waa Tindodi yëpp di ko doxal kon loolu dañ si sant baax a baax a baax a baax di ko ñaanal sunu borom ñu teew ko ay déwén yu bëri ba ndam yi gën a yokk baax a baax ñu xam ne safar bi tamit dañ ciy yéene jullit yëpp yéene si mbokk taalibe yëpp waaw bëgg maanaam mu nekk bis yoo xam ne suñ fi jógee Tindodi day gën a gànjarawu ñëpp xam fan mooy Tindodi ndax sunu dëkk bi noonu la ñuy wax rek mooy ñun ñeewuñu kenn benn dëkk waaw ndax dëkk boo tànn rek si yoonu murit yaakaar naa suñu waxee li fi xew wala taarixam wax dëgg yàlla Tindodi moo gën a gànjarawu waaw ndax sang yi su baax yëpp fi lay nekk xew-xew yu bëri yi ñuy wax si yoonu murit fi la xewee Cheikh Moustapha fii la doon bay di yëbbul Serigne Touba Njaareem waaw bokk na li nga xam ne sax Serigne bi xelam dal na mooy jëf ji nga xam ne sëñ Modou Moussa doon na ko defal. wax dëgg yàlla kon loolu tamit ñu si sant baax a baax a baax te sëñ Modou Moussa waxoon na Tindodi sunu sëñ Touba moo ko jox ndigal mu sanc ko waaye képp ku fi dëkk rek moo la tànnal boppam kon ñun dañoo war a sant yàlla ba bokk si ñi nga xam ne Cheikh Moustapha moo ñu tànn ñu dëkk ak moom fii si dëkkam bi waaw moo tax lépp loo xam ne jumaa ji ñi dëkkee jumaa ji ak sart yi nga xam moom lañ kii ñun dañoo war a jàpp ne fii tamit dañ ko fi war a tere lépp luy dox biir Touba fii la war a doxe fii la war a amee ndax foo waxee Touba Ansatul Mahab nga si teg inna lazina amanu wa amilu salihat Touba lahum wa Ansatul Mahab kon ñu xam ne kon Tindodi mooy Touba mooy Tindodi waaw loolu la jàpp kon lépp lu ñuy tere fëre rek daa mel ne fii lañ ko war a gën a saytoo moo tax daara xasida gi ànd koog daara yëpp ñoom tamit si tànk yoo lañ kii
Serigne Cheikh tamit si tànk yooyu la dox lépp loo xam ne sëñ Mountakha da koy bëgg ko si dëkk bi moom njiitu woon na ko sax laata sëñ bi di ko wax waaw laata sëñ bi di ko wax. moo tax tamit daara ji tamit ñun tamit ñu tënku si melokaan yi nga xam ne mooy melokaan murid saadix ak jullit ak xan lépp loo xam ne sëriñ bi bëgg na ko ñoo ngi si góorgóorlu suñu kéemtalaay kattan si jàng alxuraan ak si melokaan ak si yar ak teggin si bëgg sëriñ bi ak jëfe ndigalam yooyu yëpp si daara ji si loolu la ñu tënk moo xam góor nga moo xam jigéen nga moo xam mag moo xam ndaw nga. kon sëñ Ablaye tey biñ juróomeelu safar bi dafa am ñetti daara luñ ko jeglewaat ku mel ne daara sëñ Alaaji Cuun teew na fi daara sëñ Keeba Cissé ak daara sëñ Maam Góor Diop ñoom lañ ko jagleel wax dëgg yàlla ñoom ñu ñëw teew fi ànd ak seen dongo wàccee ay kaamil yu am solo xam naa du jomb balaa suba dinañ wax ñaata kaamil lañ am. biñ noppee tamit xam ngeen ne courant bi daa coupé woon waaye teewul nit ñi fii lañ toog wax dëgg yàlla di teewlu njàng bi loolu tax am na waxtaan bu ñu waroon def sax sëñ Xaadim Diop war ko def muy joxe si ngir joxe lan mooy yoolu joxe waaye joxe ngir yàlla waaye comme dafa am gàllankoor moo tax ñu def kuréel sélection bi bàyyi ba ëllëg incha allah moom mu taxawal waxtaan boobu kon loolu si gàttal mooy programme bi nga xam ne moom lañ tëre tey muy kuréel gi jàng ni mooy kuréel yi fi teew yëpp dañoo tànn fu nekk ay nit ñu booloo fas yéene def ko sélection kon ñu xam ne bis bi tamit sëñ Ablaye ñoo ngi si woo ñëpp saa bu timis jotee ku wàcc ñëwal si jumaa ji waaw ndax amuñu fenn lu Tindodi te fii dëkk bi kenn du jugee feneen dañu ko defaral lépp luñ fi war a def ñun ñoo ko war a def ay borom xam-xam ñoo ngi fi ay sëriñ daara ñoo ngi fi ay borom alal ñoo ngi fi ay borom wërsëg ñoo ngi fi ay murid saade xëy fi lépp a ngi fi. kon loolu yëpp suñ ko boolee def ko benn say wax dëgg yàlla dina gën a noppal sëriñ Cheikh mu sëñ Aliou ndax moom day yéene mooy dëkk bi gën a kaw yëg dëkk yëpp te wax dëgg yàlla tàmbale na gis njariñ yi kon ñooy sant ñëpp sëñ Ablaye di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. amin waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf Cheikh Mahamadou Moustapha kàddu yi rafet na tubaarkàlla macha allah jot na am na solo noo ngi ñaan yàlla nañ ci ndajeeg tawféexi sëñ Touba di ñaan taxawaay bu rafet bu am solo bii nga xam ni yéen a ngi koy taxawu fii ci Tindodi ñoo ngi ñaan lépp yàlla nañ ci dajeeg ngërëmal sëriñ bi ndax ni ma ko waxee woon démb rek sëriñ Touba moom ki bëgg ëllëg buy fay nga bokk ci ñamuy pay day fekk bi liggéey jotee nga bokk ci ñi koy liggéeyal waaye ku bokkul ci wala ku nu seen ci liggéeyub sëñ Touba te ëllëg nga bëgg bu sëñ bi fay la loolu moom xam naa luy xaw a doy waar la kon moo tax liggéey bu mel ni ndimbal la ndax sëñ Cheikh Aliou li tax mu joxe ndigalal ñu koy dundal fii ku ne xam na ni loolu ndimbal la te it xam na ni loolu itam dafa doon loo xam ni bokk na ci keno yi taxoon mag ñi sancoon dëkk bi keno yi taxoon sëñ Touba joxoon ndigal Cheikh Mouhamadoul Moustapha ni ko na sanc Tindodi ne fi di yar taalibe yi di leen jubbanti di leen jàngal bu siyaare ji jotee mu ñëw siyaare fii ci bërëb bi dellusiwaat mu mel ni loolee nga xam ni moom moo nekkoon cosaanu dëkk bi di Tindodi seen liggéey bi ak seen taxawaay bii ngeen fi amal depuis ba weeru safar yi dooree ba léegi da koy firndeel ak di ko gën a dëggal kon yéen it war ngeen a sant yàlla ndax liggéey bi ku ne xam ne ni yéen bokk ngeen ci ñi nga xam ni yéen la ñu bokk ngeen ci ñi ñu gën a ràññee ci ndigal li waaye ko sëñ Cheikh Aliou mu jaar ci yéen ndax ni ma koy waxee dëkk bi yàgg na 1914 ba léegi waaye taxawaay bii moom maanaam yéen ràññeeku ngeen ci ràññeeku goo xam ni loolu xaj na am na ñu leen fi jiitoon te xaj na fii ngeen ci àgguñ foofu loolu nag ni ma ko faral di waxee ndimbalal yàlla la kon ndimbalal yàlla loo xam ne kon war ngeen ci sant yàlla bu baax waaye mboolem ñi nga xam ne ñëpp itam ñi ngi fi teew ñoom itam sant ci yàlla xam ni daal kon liggéey bi mi ngoog liggéey la boo xam ni ko Cheikh Moussa waxee képp koo xam ne yaa ngi dëkk Tindodi ak li ko wër foo liggéeyatee ba wàcc rek buñ sëlmalee timis ndigal li mooy boo ko mënee nga def direct fi nga xam ne moom moo di ci jumaa ji ñëw teewe li nga xam ne moom moo di safar gi boo ko mënee ci alxuraanul karim boo ñëwee téere yaa ngi fi xasida yaa ngi fi boo ko mënul itam nga yor sa kurus la nga man ci wax lu baax moo xam astaghfirullah moo xam tudd yàlla moo xam jërëjëfe sëñ Touba loolu lépp nga def ko ngir lépp nag gàttandoo ko bis bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha wax na ko ci appel bi nee na dafa bëgg mboolem taalib yëpp ñu bokk teewlu ci lii fii ak fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar teewlu gi nag lam ci jublu mooy nee na teewlu ci njàngum alxuraan teewlu ci njàngum xasida teewlu ci togg ay benn joxe teewlu ci def lu baax loolu kon bokk na ci li nga xam mooy ndigal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ku déglu woote bi ni mu ko wootee noonu la ko waxee mel na kon yéen dégg ngeen wax jooju ba tax yéen a ngi ci kon noo ngi ñaan yàlla ngeen ci dajeeg tawfeexi sëñ Touba ak ngërëmam
ndax ku ne xam na ni lu jëm ci liñ doon wax léegi rek dëkk bi ak yokkute gi ku ne xam na ni ginnaaw bi sëriñ bi toppatoo lu jëm ci tali bi ba fi mu toll nii macha allah Tindodi neex naa dem neex naa ñëw ndax tali baa ngi ni tàlli na la ca des itam bokk na ci ab liggéey mooy ñu fexe ba courant fi nga xam ne àggutoon fa mu àgg fa foog naa jamono ju tembe ku gis Tindodi gis li nga xam ne moom moo di sancaani gis ni Senelec ab diire ñi ni ñu ngi fi di installé li nga xam ne moom moo di poto yi ngir bëgg rek mboolem koñ yi nga xam ni courant àggutoon fa courant ba mën faa àgg su ko defee koo xam ni bëgg nga courant sa kër da ngay dem Senelec rek def sa demande boo defee sa demande ñoom ñu saytu ko mën laa wàcceel courant. kon jërëjëf Serigne Cheikh Lo jërëjëf mbokk yi ñu doon déglu ci réseau DTL jant bi ak ñi ñu doon seetaan ci jant bi TV kon mu nekkoon tey talaata juróomi fan ci weeru safar fii ci Husnul Mahab Tindodi doon ànd ak yéen ci li nga xam moom moo di safar gi incha allah kon jig daje ni ki suba ak jàmm ci waxtu wi incha allah ak ki nga xam moom moo di jëwriñ Cheikh Mahamadul Moustapha Niang di gërëm sëñ Moustapha Niass ci wàllu caméra bi Serigne Cheikh Lo féete ca rajo ba ci technique bi auditeurs yi ci déglu bi Abdoulaye Samb ci présentation bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.